réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fe nangu bu mu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu bu mu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa site internet bi nga xamante ni mooy Wolof TV Média maa ngi nuyu gars yëpp di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan di ñu suivre waaw tey nag ñu ngi fii nii ñu ngi fii ci fi nga xamante ni mooy Kaywaan nekk ci dëkk bi ñuy wax Keur Samba Coûta ku dégg Keur Samba Coûta xam ci li ñu yëngu boo xoolee maa ngi fii tey fekk fi ay jàmbaar ñu nekk ci li nga xamante ni mooy mbay mi quoi waaw mbay mi nag. li ma leen fekk ñuy def mooy roose soble bi parce que ñoom ñu ngi ci tool yi di liggéey mais pareeguñ benn instant ñu ngi ñëw fii di parka pour mun a waajal noor bi daal waaw tey nag ma ñëw fekk fi ay jàmbaar am na ku mu fi gis sànq waaw sama caméraman topp ma ma xool laaj ko lan nag lan la ñuy bay fii ak li ma gis fii nii lii mooy lan waaw topp ma daal tey moom dañ fi ñëwal gaa yëpp waaw mu ngi nii ñu fekk fi ab jàmbaar. waaw ñu fekk fi ab jàmbaar mu nekk ci àll bi nekk ci naako yi tey ñu ñëw fii nii déplacé yu ñëw ba sa dëkk surtout ñu ñëw fekk la fi nga xamante ni ngay daanee sa doole. mais ñu ngi lay nuyu sëñ bi. waaw so maa ngi lay fay. siyaar waaw gis nga ñu ngi fii nii si Keur Samba Coûta si àll bi. di Kaywaan. ñu ci roosee suñu soble. waaw gis nga parce que fi ñu toll nii noo gisee soble bi nii. parce que lu ndaw la nii. léegi ñoo koy jox ñoo koy faral di sóox ak suñu baag yi nii ak recevoir bi mu ngi ne. waaw ci loolu laa bëgg a ñëw sax. tey fekk naa la ngay roose soble est-ce que soble sax nii lañ koy bayee wala après dafa am beneen kii boo koy def. waaw non si nii lañ koy bayee. parce que si commencement bi nii la da nga koy park. da nga koy park. waaw boo ko parkaa ba pare. après nga koy sóox. boo ko sóoxee dem ba si kanam si biir nga ñëw bay ko. waaw soo ko bayee après nga jël sa engrais. ak sa urée nga def si. dëgg la léegi nag si tool ni boo koy defee. nga xam nga moom mi ngi màggaale. boo toogee ba si kanam tamit nga ñëw si biir di seppi ñax. waaw génne ñax bi. dëgg la mais instant bii nii comme li ma gis nii. ni ngeen koy roosee ba mu màgg ngeen gas ko wala comme da ngeen koy roosee nii après ngeen transfert ko feneen pour liggéey ko foofu noonu. waaw non dañ koy roosee ba mu màgg ba nga xam ne mën na tudd xam nga si tool nii fi ñu ko war a njëmbat foofu pareegul. foofu pareegul. waaw foofu pareegul. dëgg la léegi foofu noonu bi ñu roosee nii. dañuy dem foofu noonu fara ko. ñu ngi am ay machine lañ koy roosee nekkul loxo. ay machine la ñuy jël samp ko si teen yi. di ko roosee plan. mais tey ñëw naa fii nii dafa mel ni comme gars yi ci naako bi mais naako bi dafa mel ni bëreegul nit daal. non bëreegul nit parce que suñu toll nii. ay benn ñoo pare si àll bi. parce que ñëpp pareeguñu si àll bi. am na ñoo xamante ñu ngi fi seen roñam ngooñ. ak seen jiir yi. ak seen yeneen ko karab si kër yi daal. waaw dëgg la comme su ma la déggee dafa mel ni yéen mbéyam nawet ak mbéyam noor ngeen boole. waaw mais tey ma fekk leen fii nii ci mbéyam noor bi. yéen mbéyam noor bi naka ngeen koy dundee. waaw gis nga nekk jàmbaar rek parce que boo ko seetloo mbéyam noor bi moom mun naa wax ne li nga siy am mënoo ko am si mbéyam nawet bi waaw te aussi mbéyam nawet bi mbéyam noor bi moom moo gën a gàtt parce que si mbéyam nawet bi ak mbéyam nawet bi fi yàlla di tooy ak fi ngay pare fii nii moom 3 mois rek nga siy dóor wala gën saa bëri 3 mois ak 15 solo dafa pare day pare waaw dëgg la tey bi ma la déggee léegi nga wax ma ne ma am na ñoo xam ne ñu ngi ci àll bi di roñ ngooñ pare guñ ci àll bi kon yéen da ngeen di pare ci tool yi rek. jàllaat ci fii nga xamante ni mooy naa ko. waaw amul noppalu. parce que si tool ni yow fi nga nekkee si àll bi di liggéey sax. da ngay wàcc après ngay sàccante di ñëw di roose àll soble. waaw xam ni moom àll yi boo si quitté rek. yaa ngi ci naa ko. waaw amul fenn mais yéen tey fi nga nekk nii mooy fan. fii mooy àll bi ñuy wax Kaywaan dëkk bi nu mu tudd. Keur Samba Coûta. Keur Samba Coûta nan la nekkee ci Sénégal. ñu nekkee côté dëkk bi ñuy wax fee naka la boo ñëwee ba Médina Sabakh. waaw mën naa wax ne si kii Médina Sabakh commune de Médina Sabakh la bokk. waaw commune de Médina Sabakh la bokk. dëgg la parce que dafa am importance pour ma laaj la fii ban dëkk la parce que boo bàyyi xel daaw ñëwoon nañ fi waa site internet bi nga xamante ni ñooy Wolof TV Média ñu def fi émission bu am solo ñu ñëw fekk leen itam ngeen di mbay soble est-ce que soble rek laa fi gis est-ce que yéen soble kese ngeen di bay fii wala. waaw non soble noonu nekkul soble kese am na si ay beneen légume bi ñuy wax kaane salade mu ngi fi. kaane salade ak kaane guana. waaw ak seen ñoom mente. ak kanja. waaw loolu yëpp mu ngi ci biir. dëgg la waaw waaye soble bi la ñuy gën a bay nag suñu tool nii. bi ñu ba campagne soble bi jeex. ñu dugalaat beneen campagne jëmale moom neer. beneen campagne kon su ma la déggee dafa mel ni yéen daal amu leen noppaleku soo leen génnee ci tool yi
yeneen ci soble bi soble bi pare ngeen duggaat ci kaane gi yooyu noonu waaw léegi kaane gi bu ñu demee balaa muy raj dafay fekk heure boobu yaa ngi war a dem ruuji encore ba ngaa ruujee bay kaane gi di pare tamit yàlla ji dafaa toog sax fekk yaa ngi dagaale kànje di dagg kaane encore waaw lu moo tax comme ça soble bi bu jaaxee rek da ngay préféré dugalaat beneen campagne pour mu jëm ak yow séebi dëgg la su ma la déggee li nga wax am na solo tam mais est-ce que soble bi ngeen di bay nii yan coono ngeen ciy jànkuwante bëri na coono bu ne moom mu ngi si waaw coono bu nekk moom bu sa xel daj rek mu ngi si comme coono bi ma bëgg xam mooy comme daa am yàq wala comme soo leen ko liggéey ba pare pour ngeen jaay ko day nekk problème wala déet non si bi ñu ko liggéey ñooñu njëkk a ñor mais seen rawante du bëri waaw da ngaa gis ne comme ça ñun suñ paree rek dafaa fekk foofu noonu ñoom pare nañ bu yàgg ba rek ñu yóbbu Ndiba Njaay wala ñu yóbbu Farakoña daal pour jaay mais est-ce que yéen ci liggéey bi ngeen ne nii nguur mu leen ci jàppale fii nii non suñ kii bopp rek moo ci nekk seen moyen ngeen di franchement moom suñu moyen la ñuy demee parce que looy gis nii tamit bu paree suñ féemi la ñuy roñ takk suñ cere roñ suñ féemi ñëw indi teg waaw loolu moom ñu suñ bopp waaye dina nguur est-ce que tey nguur ñëw na fii gis li ngeen di liggéey fii lu am solo non nguur moom waaw nguur moom mosagut fee ñëw di liggéey am na temps yee passé am na ay caméraman yu fi ñëw di doon film waaye dañ ñëw film rek comme time boobu sax presque avril mi ngi waay ñëw waaw dañ ñëw dugg ci biir film rek dëgg la mais tey su ma la déggee tam wax nga wax yu am solo est-ce que tey yéen li ngeen di def nii muy mbayam noonu yéen waa dëkk bi rek ko fi def wala am na ñu koy ñëw di ko liggéey si fii nii waaw am na yeneen booy yoo xamante ni tamit Casamance la ñuy jógee sax ñëw noor fii nii ba noor bi wàcc après ñu ñibbiwaat waaw am na yeneen booy yoo xam ne ñoom Casamance la ñuy jógee ak yeneen dëkk ñëw di noor fii nii ba noor bi jeex après ñu ñibbiwaat dëgg la est-ce que tey fi ma ñëw nii nga ne moom mooy Keewaan waaw mooy est-ce que àll bi rek ngeen di béyee soble bi ci dëkk bi wala waaw non fii la ñuy béyee am na boo demee si gannaaw dëkk bi côté Ngayeen ñu koy wax moom tamit ñànk ba nga jële comme nii foofu dañ koy béyee soble dañ fiy béy waaw comme Keur Samba Coûta ñaari xaaj la côté bi ñu ngi béyee côté Ngayeen côté bi ñu ngi béyee côté Keewaan mais seen liggéey bi am na solo trop man saa yu ma ñëwee fii su ma gisee lan ngeen di liggéey fii vraiment dëgg-dëgg damay kontaan mais lan ngay wax jeunesse bi nga xamante ni ñoo dëkk Keur Samba Coûta waaw non góorgóorlu rek waaw jeunesse moom góorgóorlu rek waaw ñu ngi góorgóorlu bu baax waaye nañ ko gën a góor nañ ko gën a yokk parce que Olof Njaay ne fas moom lu mu daw il faut nguur xeer labale parce que ndaw moom boo nekkee ndaw tant que sa kero gaa nga ñuul yaakaar naa dara jombul te foofu si nga mën a amee dara si nga mën a amee lu baax si nga mën a amee lu bon kon boo si nekkee comme ça góorgóorlu nga liggéey rek parce que Olof Njaay dana xacc bu daggu dikk waaw kon nañ jàppandi comme ça nañ liggéey rek moo ñu war daal dëgg la am na solo léegi damay laajte tey yow lan ngay sàkku ci nguur ñu defal la ko waaw et si toll nii waaw li ñuy sàkku ci nguur benn affaire rek la ëndum ñuy forage sampal ñu ko fii nii ñu siy liggéey loolu daal moom lañ am liñ siy sàkku parce que et si toll nii boo ko seetloo si teen la ñuy dem jël si machine samp fa jël si essence di jënd comprendre bi nee ba si campagne teen bi day fàtte ok ñoom ñooy dugaat ci biir sax lakk teen bi après mën a dugalaat paay bi si biir jëlaat suñu machine samp taal mu ñëw waaw waaye daal essence toll nii moom ñu ngi sàkk comme ça bu ñu mënoon dimbali daal si forage boo xam dañu ko sampal fii nii ñu mën ci di si utiliser képp ku nekk si dëkk bi rek ñu mën a gis si bopp waaw loolu daal lañuy ñaan nguur ci daal waaw ba tey boo leen ko déggee comme ñi nga xamante ni tam ñoo nekk ci état bi wala nguur wala kenn koo xam ne tam am nga yërmande gis ñi li ñuy def mu neex la nga bëgg leen di jàppale mun nga leen di defal loolu lu ñu bëgg mooy forage est-ce que tey li nga wax léegi nii tey forage boobu noonu bu ñu la ko defaloon fii tey comme naka nga koy dundee fii nii comme kii ngi fii fële forage bi kon naka ngeen koy dundee si dëkk bi waaw comme forage bi moom lu ko doon dañ koy samp fu nga xamante ni comme ça fu milieu la boo xamante ni képp koo xam ne yaa ngi fi yor tool la bu la neexee mën nga xacc bu ñëw sa tool waaw moo xam ñoom ni ñu koy defalee moo xam dañ ñu koy may wala dañuy santaan mais en tout cas daal loolu moom moo loon suñu mébét daal waaw am si forage boo xam daal ku nekk dina si mën a gis sa bopp ñu ko sampee fenn daal xam ne ku nekk dina mën a xacc foofu ñu ñëw sa tool parce que boo ko seetloo fii ñu fi nekk yëpp teen lañuy wax waaw dañuy demal seen doole ak seen xel rek waaw parce que teen boo xamante ni sax gis nga fii lay nawet fii nii nawet ba nawet bi jaax kenn du fi dugg yow da ngaa ñëw risque rek dugg xamoon ndax jaan mu ngi fi xamoon ndax dara mu ngi fi waaw da ngay risque rek waaw loolu lay moo fi nekk dëgg la comme lu mu wax tam am na solo gars yi waa si internet bi di Wolof TV Média ñoo ñëw fii si dëkk bi nga xamante ni mooy Keur Samba Coûta ñu fi bay mbayam noor nag buñ ko waxee li mu tënk bëri na dañuy bay soble dañuy bay supame dañuy bay kaane jaxatu et cetera bëri na lu ñuy bay tey ñu ñëw fekk fi njàmbaar mi nga bëgg ñu wan ñu naka nga di roosee affaire bi bëgg nañ nga koo xam daal sama caméraman topp ñu xool nan lay liggéey lii lu am solo comme gars yi kon ngeen jàpp ci waa Mbour ngeen dimbale ñi ngeen xam ne wax dëgg yàlla soxla nañ liggéey bi nii daal waaw
léegi dafa mel ni comme su ma juumul ci teen bi nga jógee. waaw teen bi laa jógee nii. léegi maa ngi koy obligé di ko sotti ci réservoir bi. di ko sotti waaw parce que fi toll nii moo naa ko jël baag bi sotti ko fi nii. waaye njàmbat bi di jéegu. xam nga léegi réservoir bi su nga ko gisee nii. gis nga réservoir bi fi toll nii sax gis nga ko. waaw kii bi sax dafa dëñ. comme dafa mel ni comme li ngay wax sànq rek. comme yéen gëm naa ne soo leen amoon moyen fii da ngeen ci liggéey bu am solo daal comme lii de njàmb mi ma laaj la tam comme bi nga ko jiyee léegi comme ñaata jours lay war a toll. non pendant ay 15 jours daal wala ay 10 jours yi daal wala 15 daal waaw. comme lii nii tey boo ko jiyee comme chaque jour da nga koy def ndox wala comme dafa am jour yoo koy defal ndox. non par 3 jours nga koy roose. par 3 jours nga koy parce que machine la quoi. soo paree plan nga koy def rek. par 3 jours bu nekk rek. da nga ñëw nga tooyal lépp si machine bi. dëgg la waaw boo leen ko gisee ngeen gis ko nii ngeen xam ne mu ngi roose comme li ñu wax tam kii xam nga ne ku ko jàppale mu jël bëgg na ku ko jàppale kon waa nguur wala waa état wala comme ni ma ko waxee sànq kenn koo xamante ni gis nga ñii li ñuy def nga bëgg la jàppale sa réew benn patriote boo xamante ni bëgg na dimbali réewam bëgg nañ nga yegg si fii nii parce que ñii seen àll yaatu na seen àll bi wax dëgg yàlla àll bi yaatu na te ay góor yàlla ñoo ci nekk mais li ngeen di def nii yéen rek góor ñi rek ñoo koy def wala ak jigéen ñi ñëpp koy def. waaw daf fiy am jigéen. waaw day am jigéen ñoom dañ koy def ñoom tamit. waaw dañ koy roose ñett waaye ñoom nii presque ñoom li ñuy sóof parquet yi nii moom du dee bëri. xam nga est tool nii moom jigéen ñi ngi ci àll bi. di ut seen bagage yi ay lool yi ay seen ñoom gerte ak yooyu mais suñu demee ba nga xam ñoom quitté nañ ci àll bi rek ñoom dañuy ñëw def seen plan ñoom tamit di si roose quoi. mais ba tey tam gis naa la ngay roose bëgg naa gis teen bi nga xamante ni. ngay jëlee ndox pour di roose ñoom bëgg naa gis teen bi quoi. waaw teen baa ngi nii. waaw comme gars yi ni ma leen ko waxee rek caméraman tam nga topp ma maa ngi lay gërëm bu baax. waaw boo gisee gars yi ñuy roosee soble bi wax dëgg yàlla am na solo lool parce que àll bii nii su ma juumul nee nañ mooy Kaywaan ñu ngi nekk fii si Keur Samba Coûta waaw Keur Samba Coûta nag buñ ko waxee bëri na ñoo xam ne dañ naan dëkk bi fi mu nekk boo ñëwee ba Kaolack nga jàpp yoonu Nioro bi boo ñëwee ba Nioro nga jàpp yoonu Médina Sabakh wala poste Kër Ayib mel ni kii dem Casamance yoon bi route boobu ngay jël soo ñëwee ba poste Kër Ayib mu ngi nekk ci xarfu bi waaw ci xarfu bi la nekk benn village boo xamante ni ay jeunes ay ndaw yu am fulla yu am jom ñoo fa nekk di góorgóorlu kon li may wax rek surtout comme état bëgg naa nga ñëw jàppale ñu sëñ bi ma laajal la ba tey est-ce que liggéey bi ngeen di def fii nii est-ce que ki nga xamante ni mooy mairie bi mu ngi ci def ay jéego daal. non ñu def si benn jéego parce que man moom gisuma jéego bu ñu ci def. waaw parce que ay wax daal lañ ciy def daal waaye daal gisuma comme ça mu ñëw fii nii waaw loo xamante ni comme ça loo xamante ni moom moo ko fi def wala déedéet gisaguma si man. gisagoo non. dëgg la comme gars yi bu ngeen ko déggee muy wax lu am solo bëgg naa tam comme sëñ bi yow nga tàggatoo ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan nga wax leen lan nga bëgg yow mi nga xamante ni yaa nekk ci sa village génnoo damoo fen nekk ci village pour bëgg a développer sa dëkk bëgg naa nga wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan lan nga leen di ñaax ak xale yu réew mi ak fi réew mi toll léegi. waaw di leen ñaar rek maanaam di leen yokk ñaar encore te réew mi métti na métti comme li ma la wax rek. seen moom boo si nekkee moom comme li ma waxoon bu nekk laay waxaat rek nañ góorgóorlu daal. waaw lépp ñu bàyyi ko si loxo yàlla parce que suñu toll nii tamit bi ñu amee ku ñu jàppale tamit ñu jël waaye suñu toll nii lu ma si mënti xam daal mooy ñu ngi demal suñu xel ak suñu doole daal. waaw loolu daal moom moo fi nekk. dëgg la am na solo ba tey dama am ku ma gis fële bëgg naa ko dem interview ko laaj ko moom tam naka la gisee mbéyam noor bi kon sama caméraman topp mu ñu dem tam beneen jàmbaar mu mel ni ci teen bi la nekk di wëgg bàyyi sama caméraman topp ñu nga wan ñu teen bi ñu xool teen bi ndox mi lu mel dafa mel ni fii sax lu am solo nga ne comme nekkoon nga Ndar jaar nga Dakar dawal nga fa seret nekk nga ci place mais lu gars yi di wax booy dem ba xamutoo fi nga jëm da ngay dellu fi nga jëy ko fii mooy sa dëkk maam yow fii nga xam ñu ñëw fekk la fii nii ngay daan sa doole lan nga nekk di liggéey fii. man fii soble laa fi nekk di bay ay ñoom kaane salade yooyu noonu. waaw di ko sax damaa xam ne fu mu nekkoon di dox noonu. tardement la woon si man quoi. c'est que ma yor sama papa mu am àll bu toll nii. àll bi yëpp sama papa moo moom bàyyi ma ko moom waaw. léegi yeneen doomi jàmbur jóge ko ay yeneen réew ñëw di fi liggéey. ma xam ne kon man maa ngi si pertement. man ñu leen bàyyi fi ñoom ñu si liggéey di am xaalis. te man su ma ñëwee du ma leen ëppale lu ñuy am ñun ñu may ëppale fuuf. ma xam ne kon man maa ngi si pertement moo retourné waat ñëw. commencé di bàyyi soble. gis na suñ parc yaa ngi nii ñu ngi parc commencé sax nii bees. commencé fu ñu jëmbat nag. waaw mais xam naa si kanam la ñu commencé jëmbat. waaw. dëgg la léegi instant bii nii comme soble bi parc nga ko nii soo ko parka ñaata weer wala comme ñaata semaine lay am pour nga dem jëmbat ko.
non moom dafa daw même pas 15 jours même pas un mois 15 jours lay daw. day daw un mois 15 jours. njàmb bi waree mat dëgg-dëgg. un mois 15 jours lay daw. 15 jours waaw. léegi yow soo ko bayee 1 mois 15 jours léegi 1 mois 15 jours yooyu noonu da nga koy dem njëmbat tey ñëw naa ci naako bi kii mu ngi may wax gars yi ñu ci bëri ñëwaguñ ci naako bi ñu ngi ci wàllu nawet bi daal pare guñ ci nawet bi mais kon yéen dafa mel ni comme ni ko sa naataango bi waxee léegi da ngeen ci nekk ci mbayam nawet bi su paree ngeen dugg ci soble yi et puis itam nee na su paree da ngeen di bay ay kanja ay kaane yeneen daal boo ngeen paree rek duggaat ci nawet bi kon yéen dafa mel ni yéen ñu gëm li ngeen di def daal lan ngay ñaan état pour mu jàppale la ko fii nii. waaw man état lu mu koy ñaan mooy lenn la. yoon laa gën a am importance pour ñaan ko. yoon. waaw. di ko sax ñun fii ba Médina Sabakh. amuñ yoon. surtout comme bu nawet bi jotee nii. si la coono bi di gën a bëri. surtout bàyyi ma ñuy takk fas yi. ñoom ñu si gën a sonn. dëgg la ndax amuñ yoon. dafa yéeme. ñu yàlla jaxasee taw. mooy loolu dootoo mën a génn. kon ñu am yoon lu important la si ñun. ci yéen waaw. buñ ko xasee am na leneen lu ñu dolli nag. ñoo xam su baax. dëgg la comme tey yoon bi tam am na ci solo trop gars yi ba tey yéen a ngi ànd ak seen site internet bi nga xamante ni mooy Wolof TV Média tey tam comme ni nga ko waxee dëgg la yoon ngeen bëgg instant bii nii yéen yoon ndax yéen a ngi ciy dox ay jéego pour am yoon wala yéen a ngi ñoxtu pour am yoon wala comme nguur ñëw na fi gëstu xam ne li ngeen di def fii nii su ngeen paree yoon moo leen mën a jàppale pour ngeen dem jaay est-ce que nguur xam na état xam na li ngeen di dund. non mais bu fekkee état xam na ko man moom comme yëgaguma ko. yëgoo mais yoon moom. yàgg nañ ko joytu suñuy mairie yi. yàgg nañ ko joytu. ñu ko dig anytime. mais dañ ñuy dig rek te duñ def. dañ ñuy dig rek te duñ def mooy loolu. xam nga nit ki nag boo ko yàggee di joytu. anytime mu lay dig te du def. yàggee da ngay toog seetaan ko. ñu jàpp si yàlla. kon yéen ci état boobu ngeen toll. am na solo ñoom ñu ngi toll ci état boo xamante ni. wax nañ ko sonn ñaxtu nañ def nañ effort bu ne mënuñu am yoon te fii nii ñu ngi fiy liggéey bu extraordinaire liggéey bu jaar yoon liggéey boo xamante ni dañu nekk ci mbayam noor mi mbayam nawet mi suñu paree dugg ci mbayam noor mi te mbayam noor mi nee nañ 3 mois lay jiree su léegi buñ ci génnee dem ci kanja li nga xamante ni mooy kaane salade kaane guana yu bëri daal yoo xamante ni dañ koy liggéey fii nii dañ koy bayaat kon ku am lu toll noonu fii nga xamante ni mooy dëkk bu Keur Samba Coûta kon war nga leen di mën a jàppale tey bàyyi yéen soble bi ngeen jànkuwanteel ngeen lan ngeen ci jànkuwanteel fii nii soo leen koy liggéey. waaw soble bi moom tar na. tar na métti na. ndax boo doon góor dëgg doo si dugg. waaw xaw nga ñeme lu métti. doog si mën a dugg. parce que département bi rek. bëri na surga yi nga xam ne su ñëwee. département bi daf leen day dawloo. te ñu noonu Casamance lañ nekk. ñuy wax ne ñoo dàq bay ci Sénégal. mais su ñëwee fii. roose bi département bi daf leen day dawloo. ñu ruux daw mais bu département bi xasee jàll nag moom. ba nga xam ne njëmbat boobu ba nga xam ne roose kese moo des taal moo bi di roose kese moo des. boobu moom yomb na boobu moom ça va boobu moom mooy loolu. kon dama bëgg rek ñu ànd surtout ñu xool comme naka ngay roosee parc bi mu wax lu am solo comme bu dégg xam ne ñii ay jàmbaar lañ parce que ñii nee nañ ñi nga xamante ñoo beekoo Casamance ñëw fii seen dëkk di liggéey dañuy ñëw ñaari fan ñett wala ñu ñëw commencé liggéey bi xamuñ liggéey bi nan lay demee ñoom dañuy mujjee daw quoi dañuy mujj daw parce que liggéey bi daa métti kon nga xam ne ñii ay gaynde leen parce que ku nekkoon Dakar ñu nekk Ndar nekk ci yeneen liggéey bàyyi ko ñëw jàpp ci liggéey bii nii xam nga ne ñii kon ku leen jàpp ci liggéey bii nii nga liggéey mais bàyyi ba tey tam ma laaj soble bi ni nga koy roosee nii est-ce que comme lii nii rek nga koy roosee wala comme mën nga jël suuf bi rek xapp ni pour nga wax ñu ci mbayam soble tuuti pour ñu xamul soble ñu xamante ni lekk rek lañ ci xam nga expliquer leen ci soble tuuti daal. waaw xam nga soble. nga xool caméra bi. boo ko xasee park nii moom. ba mu taw boo ko xasee park moom nii nga koy roosee. xam nga. doo ko mën a roosee neneen boo jëlee suuf bi xapp ko si kaw dafa daan ko ba dijagul te moom dafa yomb am problème dafa yomb sooy. day sooy dañ ko gis te day seey. dëgg la moo tax boo jëlee suuf bi ko xapp si kaw nii rek. bu daanoo rek dafa seey. waaw te xam nga moom njàmb bi dafa seey. jiw bi dafa seey. pot bi ñu ndaw yaa ngi ko jëndee 25 juróomi junne. te xam nga loolu du caaxaan. léegi nag nga ñëw di ko roose di ko sagee ba muy seey. waaw pertement la lay jural. moo tax ñu jël soil bi di ko si roose. muy dal ndox di dal ndànk si kawam di wàcc. dëgg la lii mooy wane ne ñàkk moyen bi nga xamante ni
am na fii parce que ñoom lu ñu am rek ñooy def effort seen bopp pour am ko boo xoolee ku doon roose sànq rusuwaal bi la doon roose n'est-ce pas rusuwaal bi la doon roose. waaw rusuwaal bi la doon roose. dëgg la mais loolu mooy firndeel ne comme ñii tey rek moyen bi des na parce que tey ku nekk war nga mën a ñëw am sa rusuwaal taal say machine di roose sa rusuwaal bopp mais kii day roose ba pare abal kii mais loolu nan nga jàngate loolu. waaw loolu mooy ñàkk matuwaay. mooy ñàkk moyen bi. léegi noonu te xam nga loolu yëpp état moo ñu si war a mën a jàppale. état moo ñu si war a mën a jàppale. mais defu ko. dëgg la ba tey rek comme maa ngi Western Time ci liggéey bi comme maa ngi leen di tardé ci liggéey bi moo bëgg rek surtout nga lan ngay ñaax état pour ñu jàppale leen ko. waaw état daal man lu ma koy ñaax mooy comme lu ma la doon jooytu rek. mooy noonu daal. suñ ñu ko mën a jàppale. te yàlla tax. ñu defal ñu ko. waaw loolu rek laay ñaan état ma. loolu rek ngay ñaan waaw. kon dëgg la gars yi gis ngeen ñu ci gis ñëpp problème mu yoon la ñuy wax bëgg nañ ku leen jàppale fii ci xur mi trop mais suñu amoon yoon moo leen di gënal ba tey rek caméraman danga may topp waaw xam naa ne gars yi ñu ngi ci biir mais ñu ngi fii ci Keur Samba Coûta comme ni ma leen ko waxee léegi rek ànd ak gars yi boo déggee lu tàkk léegi sax nga xam ne gars yi taal nañ machine yi commencé leen di roose instant bii nii nag gars yi bëree guñ fii parce que ñu ngi ci àll bi di bay ñu ngi bay comme dugub bi ak gerte bi léegi suñu paree ci dugub bi ak gerte bi ci la ñuy ñëw ci mbéyam noor mi fii la ñu ne ci xur mi fii seen lekk seen lépp fii la leen di fekk comme ni ma ko kii waxee expliqué waaw seen lépp fii la leen di fekk comme état lu ñu lay joytu rek surtout lu ñu lay joytu pour nga jàppale ñi parce que ñii bëgg nañ ko leen jàppale moo xam mairie moo xam kii keneen wala koo xamante ni am na moyen bëgg a jàppale ñi kon caméraman maa ngi kontaan ci yow maa ngi bëgg rek ba tey ñëw nañ fii dajee fi ay jigéen ñuy daan seen doole fi nga xamante ni mooy àll bi nga xam ne mooy kaywaan yaay booy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. waaw dañ ñëw fii nii di def tournée bi nga xamante ni dañu xool dëkk bi lan ak lan la ñuy bay fii nii ñu ñëw dajeeg yow fii nii lan moo waraloon say tànk fii nii. man de dafa am tool bu ma bëgg a liggéey fii ci kanam. moom lay dem seet foofu. ndax am na ñax bu ma war a génnee wala amul ñax. wala amul ñax. waaw loolu laa bëgg a dem seet. dëgg la yow fii nii lan nga bëgg a bay foofu noonu après. bu ma amee soble baax na. su ma amee kànja tamit dinaa ko fa def. même jaxatu sax su ma ko amee dinaa ko fa bay. mais jaxatu bu ak kànja boobu noonu wala soble est-ce que boo ko bayee ba pare dina yomb pour nga jaay ko. mooy problème parce que amuñu yoon. buñ ko liggéeyee ba pare. pour lu ko génnee yóbbu ko si fi ñu ko war a jaayee. mooy nekk suñu problème. bu ñu amoon yoon daal xam naa. jaay ko ci lay gën a yomb. ci lay gën a yomb. waaw mais comme ni ma leen ko waxee kii wax na ko sànq ci ay waxam góor ñi dañ fiy ñëw liggéey jigéen ñi tam dañ fiy ñëw liggéey tey gis ngeen lii rek day wane preuve comme état nga jàppale ñu ci li nga xamante ni ñu ngi la koy ñaan mais lan nga wax état pour ñu jàppale lan nga bëgg ñu jàppale la. même bu ñu amoon yoon. baax na. bu ñu yokkaloon matériel li ñuy liggéey ci àll bi tamit. ba tey baax na. waaye bu fekkee àll bi moom liñ fi liggéey ñu mën nañ ko utal suñu bopp. waaye maanaam yoon bi daal. moom moo ñu të. dëgg la waaw. wallaay am na solo comme kii waxul sax ngeen jàppale ko mais ngeen defal ko yoon rek. yoon rek boo xamante ni bu paree dina ko mën a dem jaay. kon yaay booy ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. baax na jërëjëf ok jërëjëf yaay booy ok baax. Il est féticheur, il est pâtissier, manipulateur avec ses bêtisiers. Il a une mission qu'il ne peut plus accomplir. Refuse la démission mais ne peut plus s'en sortir. Lui et ses complices étant en danger, utilise la justice pour se venger. Entouré de caïmans et de maîtres chanteurs, il a trahi ses partisans de première heure. Son programme est nul, sa méthode ridicule, ce qui le rend minuscule car il tâtonne sans calcul. Il a berné ses clients, déçu ses patients et pour